أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام المهتدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. mbokk yi jàkkaarloog ñu ngi am mbégte dellu siwaat ak yéen ci seen jotaayu yi ñi amal ci ëttu xam-xam ak ci Zizane TV ex Abdou Niang Dabakh di am mbégte di leen nuyu nag ci baat yu sell yi di asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di fas yéene waxtaan ak yéen tey ci juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu tolloog buntu ñeenteel ci téere bi ñuy tuddee burda bu Muhammad al Busayri. tey nag Muhammad al Busayri mi ngi yéemu di ñu wax kéemtaan yi nga xam ne moo amoon ci juddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne loolu da doon wane yàlla moo koy préparé di wan mbindeef yi kii ñëw naka la toll ak bu ñëwee lan la war a def, li mu waroon réaliser ci dundam yépp ak loo xam ne sax réaliser wu ko ci dundam mais ay saxaabaam eggale nañ ko yépp yàlla wane na ko ci guddi googu ci ay kéemtaan. ci lañ fas yéene ñëw ak yéen nga xam ne jullit bu ko dégg bu nekk rek war na yokk sa cofeel ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, war na yokk tamit nga xam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy kan. moo tax Muhammadul Busayri nag ca abaana mawliduhu ba mu jublu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ak juddoom ngir teey gu mu teey bi maanaam laab goo xam ne moom la laab zahiram ak baatinam ci mbooloom loo xam ne yellul ci ab yonent waaye yellul ci ab doomu aadama, bi maanaam lépp loo xam ne ab doomu aadama mi ngi am ci moom ñu koy tuddee sikk yellul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ñàkk yella de ci mboolem yonent yi, waaye moom daf caa am lu ëpp. kon muy wax ne kon xool leen bëtu ko am xel ci teeyuk tàmbaleem moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci juddoo, waaye tamit teeyuk ak mujjam dundam yëpp dafa teey sell ca commencement ba ca mujj ga. loolu li koy wane nag mooy kéemtaan yooyu ma la junjoon sànq, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi ga mu juddoo yaayam nettali na ne génnee na ci biiram ak leer goo xam ne dafa génne tasaaroo ba fa ñu toog ca biir Màkka ak na mu soree ak Shaam mooy Syrie ci jamono ñuy seen pale yi fa nekk, waaw pale ya nekkoon foofu ñu di ko seen ngir leer googu la. kon loolu bokk na ci kéemtaan gi. nettali nañ ñoo xam ne nga xam ne arab yi buñ daan tukki ay gileem lañuy yéeg ci moyen de transport yi amoon ci jamono boobu, ñoom fekkoon ci àll nee nañ daal ñoom guddi googu mosuñoo gis guddi gu ñu mel ndax leeraay gi ci am. bañ xëyee nag ku nekk di laaj lan moo xew, ci la leen seen seetkat yi seen gisaanekat yi xamal na leen ki gën ci mbindeef moo judd ci guddi gi. kon loolu seede bu leer la. bokk na ci kéemtaan yi toj gi nga xam ne palais Kisra tojoon na ko. Kisra mooy bépp buur boo xam ne dafa nekkoon rek wàllu Furs mooy Iran ci jamono bi, buur ba fa nekkoon rek Kisra lañ lay woowee. waaw bépp buur bu nekkoon buur ñu lay woowee Qaysar hakaza. tabaxoon nañ nag benn palais boo xam ne tabax nañ ko ci 90 ans mu nekk ay balcon yu bari, am ñu ne sax 22 balcon la. waaye bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ganee àdduna fukk ak ñeenti balcon yi mooy 14 balcon yëpp dafa am ay xar-xar màbb. waaw dafa am ay xar-xar daal di màbb. loolu di wane ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu juddoo ñoom la leen dese ci ay nombre yi buur mooy 14 buur mu tolloog 14 balcon yi nga xam ne moom moo màbb ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon loolu bokk na ci ay kéemtaan yoo xam ne am na ci juddu gi. hakaza kon noonu la amee ci ay kéemtaan tamit benn safara boo xam ne doon nañ ko jaamu ci dëkk boobu nga xam ne ay junni at jaamu nañ ko safara boobu nga xam ne cosaanu jaamu safara googu mi ngi commencé ci Qaabil
nga xam ne mooy ñaari doomi aadama yooyu nga xam ne yàlla defoon nañu am muy wuti seen diggante te jigéen waraloon ko ndax yonent yàlla aadama yàlla dafa defoon ne ay seex rek la doon am góor seex bu góor seex bu jigéen seex bu góor seex bu jigéen comme nag ñoom rek ñoo fi nekkoon yàlla daganaloon na leen ñuy sëy ci seen biir bi maanaam seex bu góor bi nga xam ne moo njëkk a juddu seex bu jigéen bi mu ànd ak seex bu góor bi mujjee juddu seex bu jigéen bi mu àndal dañuy weccee bi maanaam ku njëkk ki seex bu ñaareel bi mooy soxnaam ku ñaareel ki seex bu njëkk bi mooy soxnaam léegi nag bi Qaabil ak Haabil juddoo ku nekk ànd ak sa seex bu jigéen Qaabil nag war a jël kële daan ne dafa ñaaw moom ki gën a rafet lay jël ki mu juddu ndoog lay def soxna te loolu seen sharia daganu la ko woon ci ñoom loolu nag moo indi woon coow li ba yàlla àtteleen nag daane ku nekk day def ak jaamu yàlla loo xam ne daf koy def ngir jaamu yàlla bu ko yàlla nangoo ñu xam ne yaa nekk ci dëgg waaw loolu la leen yàlla àttee woon léegi nag ba Haabil defee jaamu yàllaam yàlla daal di koy nangu te mooy bu ñëwee du ko fa fekkaat kee tamit def jaamu yàllaam yàlla nangu ko ndax ba mu ñëwee fa la ko fekkaat ndax dara laalu ko hakaza noonu la mbir mi demee woon léegi nag ba loola amee Qaabil nag mer daal ne day rey nag mag ji Haabil mooy ki njëkk a tuur deret ci suuf daal di rey mag ji ba mu ko reyee nag ci la ko yonent yàlla aadama génne ci gàttal ndax ci sabi mi ci alquran ci la ko yonent yàlla aadama génne mu daal di dem nag ci beneen dëkk boobu mu demoon nag seytaane fekk ko fa nag nga xam ne moom mooy noonu bu njëkk aadama daal di koy def ci xelam daal ne ko sa mag yi di Haabil li tax ñu nangu woon jaamu yàlla te yow nangu luñ la mooy moom safara la doon jaamu te yow jaamu woo safara ci la nag commencé jaamu safara moom ak ñoñam ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon ñëpp ñu ci bëri daal di ko cay topp jaamu yàlla googu nag moo doon wéy ba ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaamu safara gi moo doon wéy ba ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy safara woowu ñu doon jaamu ca fursu nga xam ne dañ ko doon xam Mustafay ñu di ko jaamu saa su nekk 24 heures sur 24 ci jaamu googu nag ci lañ nekk ba guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo dañoo xëy rek fekk safara bi fay te ñi ko doon jaamu sàgganuñu ñi ko doon xam ngir mu bañ a fay sàgganuñu du seen négligence moo tax waaye ñoom ñëpp ñu dajee xam ne lii daal kéemtaan la bokk na ci tamit benn ndox boo xam ne nekkoon na ca Buxayra bu nekkoon ca Saawa ñu ne safara bi li ko tax a fay mooy ci taaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko bind waaw te rus na nag ñàkk a dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi maanaam rus na yonent bi nga xam ne moom lañ ci taaram lañ ko bind yonent boobu di dund muy dund ànd ak moom def na daal day fay daal ngir jaxasoowaat ci taaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko doon tamit ndox ma nga xam ne nekkoon na ca Saawa dañoo xëy rek fekk mu ngiis bu sayri rek daal di nirale daal ne dafa mel ni sax ndox mi moo dem fay safara bi donte bokkuñu ay place yu ñu nekkoon bokk na ci kéemtaan yi muy buur boobu di Qaysar gént woon na ne ci guddi googu ay fasu naaru góor daal di ommat ay giléem jógee réewu arab yi dugg ci réewu Furs waaw gént googu nag jaaxaloon ko lool ñu dajale mboolem gisaanikat ak firikatu gént yi fa nekkoon waaye kenn mënu ko cee firi fekk nag amoon na ministre bu ñuy wax Abdul Masih boobu amoon na benn nijaay waaye mi ngi tuddoon Satih boobu genn wàll jinne la woon genn wàll gi nit mu nekkoon koo xam ne yàlla dénk na ko mu xam loo xam ne lu fàddu la moom Satih ba gént gi texee ñëpp nag ñu yónni Abdul Masih ngir mu dem ci nijaayam du jooju di Satih at ba at la daan génn bu génnee wax li nar a xew ci at mi yépp nit ñi daal di koy bind bu daan génn ci mbalaanu wurus mbalaanu or lañ koy laxas mu génn toog ñu taaj ko mu wax li war a xew ci at mi yépp kenn di ko gisaat lu dul at mi daal di jeex Abdul Masih nag ba muy ñëw mu ngi ko fekk mu nekk ci sukuraat bi mu ñëwee rek daal di nuyoo ñu daal di koy dugal mu daal ne rek dafa ñëw rek avant muy wax rek mu daal ne Abdul Masih de ñëw na li ko tax a ñëw mooy buur bi gént gam gént mooy naaru góor yi nga xam ne ña nga awmat ay giléem jóge réewu arab dugg ci bilaadul Furs
nee na loolu moo ko tax a ñëw waaye na xam ne loolu li tax mooy am na ku judd koo xam ne ci arab yi la juddoo ab yonent la mooy gën ci mbindeef nee na kooku bés bu ñëwee furs deetu nekkati furs bi maanaam dana coloniser moom ak ay saxaabaam dëkk bii di furs naar góor yooyu ngeen gis ñooy ay saxaabaam nee na su boobaa tamit mboolem loo xam ne caaxaan la dana fi jógee dëgg daal di ñëw waaye nag li ma ci metti rek mooy man du ma fekkee jamonoom ndax léegi ma génn àdduna ba pare ci la génn àdduna moom Satih mu xamal leen loolu gannaaw ga fukki buur ak ñeent ñoo fa faluwaat comme niñ ko waxee woon sànq waaw hakaza kon loolu bokk na ci kéemtaan yi nga xam ne moo xew ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu tënkal leen ko noonu rek yàlla doon wane ne lëndam day tux leer daal di ñëw yàlla doon wane ne tamit mbewte gi nga xam ne buur yi amoon nañ ko ka nga xam ne moo ko war a dañal ñëw na war a feesal àdduna bi ak maandu moom ak ay saxaabaam ak mboolem koo xam ne tënku na ci lislaam ki diineem te gëm ko te di ko pratiquer ni mu waree kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon li comme li olof di wax naan rek bés du tuut borom lay tolloo kon bésam tolloowul ak beneen bés yàlla moo ko njëkk a màggal kon première gàmmu mi ngi noonu mooy guddi gi mu juddoo loolu mooy waxtaan bi ñu indi woon tey indil ko waa atu xam-xam ak waa Sisane TV Abdou Niang Dabakh di leen gërëm di leen sant ci topp gi di wax ne ñi ngi rafetlu bu baax topp gi ngeen ñuy topp suggestion yi ñu ngi koy gis remarque yi ak critique yëpp macha allah loolu mooy tax ñu gën a mën a avancer di leen gërëm di leen sant ne amuñu seen fay in uridu illa al islaha mastataat wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh